jerejef malade mala santa teddi la girem suma tour man ma tuda Ibrahima Sagna deka olindum suma position man may chairperson of the victims of AKI ci bir Gambia bi fi jerejef Mr. Sagna Mr. Sagna mën nga ñoo wax gis nañ ne president bi this month on April 11, 2023, received an AKI report. What happened? Commission B. Nyuko AKI one for guestu biri aki. Nda chot nga copy. Nda invite nenda. Jere jeff si sa question bo no no. Di rafay plu question bo mo lacte ni. Te amna solo lol. Li nyun don har. Ku ñoo laccé li ni bu ñu kon laccé wotone sa ñun lañ doon demal suñu bokko dem fekki media house yi wax suñu jaaxal de suñu jaaxal ci mbir bu ñu ci xel nangu ci mbir bu ñu April 11 bu ñu joxé report bi president bi ñun kenn ci ñun ci victimes yi kenn téwo kenn fekké wot té oy ñu kenn tamit té yaakaar na né mbir bi yépp lu ko waral ñun la woon ñun ñoo tax ba lii war a àgga foofu noonu te lii su waree dem ba position boobu noonu ñu war a jox report bi président bi man si suma xalaat bu ndaw war nañoo invite the chairperson ou the vice chairperson pour mun a tee fu ñoo joxee report bi ñun tam ñu am suñ copie foon naa ne noonu la janoon a rafet because ñun ñoo tax suñ doom yi report bi war a àgga si président bi because select committee bu néegi député yi buñ taxaw kuréel buñ taxawal si néegi député yi pour ñu gestu mbiri AKI bii nii buñ paree seen report dañ ñu oo buñ paree seen report ñun dañ si am copie te copie yooyu noonu ñu ngi ko téye pour ëllëg ñooñu luñ fa wax ñun xam nañ ko bu ñu doyee ñun xam nañ ko bu ñu doyatee ñun xam nañ ko waaye dafa nekk loo xam ne ñooñu seen liggéey doy nañ diko jox nañu copie xam nañ lu fa nekk waaye bii muñ si kumpa boo xam ne ñun xamuñu ban façon ngi report lay jox président bi jaaxal nañ ñu. Ma doon waxaa yow last week yaa ngi ma expliqué na am na beneen xale bu gaañ loo ñu mun a wax si xale bi nii kañ la xale bi gaañ lan a xew. Jërëjëf xale bi mun doon dem tu AKI di struggle moom tamit si garab yi la naan mu ngi tudda Umar Dafe di ko ñuumi oppa ñuumi